jërë ngeen jëf mbokk internet di ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ziar leen ñaanal leen jàmm bu baax a baax waaye sàkku ci yéen amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk waaye balaa ñuy door gis nañ ne dëgmal nañ weeru koor kon ñuy jaanal Sénégal yëpp kooru jàmm ak salaam di ñaan rek weer bi lépp loo xamante ne wóor nañ ko ci mu daal di nekk ay xéewal tey di baalu ñëpp ak rek baal ñëpp ak di dalal nag koo xamante ne bu ñu ko waxee ci wàllu làmb yaakaar naa ne miin ngeen ko à travers amateur bi nga xamante ne doon na ko ak liggéey bu am solo mi ngi ko doon bi nga xamante ne mi ngi koy amal ci làmb waaye gis ngeen ko rek mu ñëw waxe sama ci li nga xamante ne moom mooy promoteur daal taxawal journée yu ama am solo waaye nekk rek PDG établissement Touba Taïf Karo nekk xale boo xam ne macha allah mi ngi ci yoonam liggéey rek la woote moom lañ seet si fas yéene waxtaan ak moom waaye balaa dara dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan Djiby Bamba. waaw soxna Diarra maa ngi lay ziare ginnaaw baatab auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim di nuyu Sénégal di baalu àq ñëpp di leen baal àq si weeru koor yi nga xam ne moom lañ dëgmal te lépp luñ si ñaan luñ si wóor yàlla na ko suñu borom fulal ay wiiw defal ñu ko ay tiyaaw yu bëree bëree bëri di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di nuyu samay waajur di leen ñaanal suñu borom defal leen gudd fan ba ànd ak wér-gu-yaram di nuyu sama wasila bu baax a baax a baax suñu As Mbàkke borom Daaru Salaam di ko ñaanal gudd fan ba ànd ak wér-gu-yaram di woo ñëpp nag incha allah dimanche ñaan yi ñaanal sañ maam Cheikh Mbàkke Daaru Salaam maa ngi siy woo ñëpp waaw képp koo xamante ni taalibe nga rek maa ngi la siy woo ak kuy jullit maa ngi la siy woo incha allah soxna Diarra fas yéene tontu say laaj waaw. ayca am na solo ginnaaw bi ñu nuyoowee mbokk yi ñoo ko déggandoo Djiby gis nañ ne jóge nga ci journée muy sa deuxième journée waaye balaa ñuy wax ci loolu rek dañuy dellu ginnaaw tuuti rek wax ci Djiby Bamba kan mooy Djiby Bamba avant li ñuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi ñu bëri dinañ la gis yàgg nañ la gis téye nga ay micro ci yenn chaînes yi yàgg nañ la gis ci nga nekk amateur di def ay chronique mais gis nañ itam sa dugg si ci biir làmb en tant que promoteur mais balaa loolu yëpp kan mooy Djiby Bamba. waaw soxna Diarra Djiby Bamba moom moo nekk benn xale boo xamante ni mu ngi juddoo fu ñuy wax Mbàkke Xewar di nuyu waa Mbàkke yëpp di leen ñaanal jàmm waa Daaru Salaam xam nga ak waa Touba fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee samay waajur fa lañ nekk ñoom fa ba léegi di leen ñaanal tam gudd fan ba ànd ak wér-gu-yaram fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee fa laa jàngee fa tam métier Daaru Salaam Touba Mbàkke laa jàngee alxuraan jàngee métier fi nga xam ne moo di Daaru Salaam xam nga ñëw fii nag continuer liggéey bi rek waaw kooku mooy Djiby. ayca ñu gis la nga dugg si li nga xamante ne moom mooy làmb en tant que amateur. chaque dimanche bu làmb tëggee nga ñëw. lan moo dox sa diggante ak làmb Djiby. waaw doon xale bëgg làmb rek. comme d'habitude comme nit ñëpp am na ñoo xam ne dañuy bëgg football ñuy bëgg leneen ak leneen mais ñun yàlla dañoo natoo dañoo judd rek doon ay xale bëgg làmb quoi. mu nekk sport boo xamante ne tam sport bu ñu neex la depuis xale ba léegi dañ koy suivre quoi am nañ ci xam-xam tuuti expérience boo xamante ni am na luñ ci xam daal ci làmb. yàlla def nag ak suñuy bëgg-bëgg ak suñuy lépp yàlla def ba suñu borom def li muy def xam nga ñu dugg si làmb duggin boo xamante ni amaana bi ñu fi doog a dugg ay amateur làmb lañ ban nañ supporter lañ jëkkee sax di supporter ay mbër yàlla dem ba nekk ñu def ay amateur dem ba nekk ñoo xamante ni dañuy suivre làmb di si wax suñu dugg seeg làmb daal noonu la quoi loolu waaw foofu lañ jaar ak làmb waaw nga maîtriser ko loolu parce que gis nañ chronique yu bëri yu nga xamante ne saa su nekk su làmb amee soo ci defee soo reporté làmb macha allah dañuy xam ne lii ki koy def ku ko xam la waaye yemul foofu ñu gis laata ngay dugg si làmb en tant que promoteur nga sponsoriser ay làmb waaw am promoteur yoo xam ne jot nañ tëgg nga yor entreprise boo xamante ne xale nga waaye teg nga ci ay xale yoo xam ne ñoo ciy liggéey nga ne làmb du suux damay sponsoriser li nga xamante ne moom mooy làmb sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom nga jëflanteel waaw comme côté boobu moom dama siy gaaw sax profité di nuyu Fallou bu baax a baax sama rakk la sama xarit moom moo géré yooyu noonu quoi Touba Taïf Karo bi moom mooy PDG bi waaw man moom damay ñëw rek ñu ne ma Djiby Bamba li ngay def xam nga comme ni ma koy waxee si làmb ji rek comme Omar Sall côté bële day ñëw man ne ma Djiby Bamba lii la ñuy def rek ma appliqué loolu moom nag Touba Taïf Karo bi moom moo géré yooyu moo yor seg yi xam nga asaf moo yor facture yi moo yor seg yi sax juumoo lépp moo ko yor lépp loo xamante ne daal day dugg si wàllam Taïf Karo Fallou nga si coordonnel xam nga ànd seeg nag samay rakk yu baax a baax ku si mel ni ñoom Cheikh Parisien ak Baye Lahat Diagne xam nga ak Ndiogu sama mag borom iPhone yi moom lépp lu mu yor da koy bëgg a dimbalee xam nga askan wi jàppale si askan wi moom Ndiogu maa ngi koy bëggee bu baax a baax waaw moom day def teraanga joo xamante ni si koñ bi bu am solo maa ngi ko siy bëggee bu baax di ko si nuyu noonu la demee nag ak Touba Taïf Karo waaw doon na kii boo xamante ni entreprise boo xamante ni ay xale ñoo fi nekk ki si gën a mag amul 30 ans kon xam ne ñooñu ay xale yoo xamante ni luñ bëgg lu ñuy def lañ Fallou nag mooy njiit bi quoi waaw Touba Taïf Karo moom mënu ma see sori quoi amaana boo ñëwoon laaj Fallou moom dana la si gën a leeral parce que moom doo joxe bopp pare raw ci làmmiñ côté boobu moom moo ko yor waaw
ayca mais ndax tey jii sa liggéey ak yenn promoteurs yi yomboon na. comme maanaam sponsorisé yeneen promoteur ñu tëgg bis nga taxaw jàppale leen ndax yomboon na. waaw yomb na yombul parce que affaire yi moom xam nga rek yéene affaire yi balaa dara xew yéene xol mooy lépp quoi doomu aadama moom lépp looy def ak yéen am da see xol rek da nga si am réussir quoi c'est que Sénégal nag dafa naqaree jëflanteel mais du ñëpp promoteurs yi wax dëgg yàlla ñoom ay jàmbaar la ñu ngi si jot a jëflanteel kontaan nañ si baax a baax si ñoom wax dëgg yàlla am nañ ci satisfaction bu baax a baax a baax ku si mel ne suñ mag suñ xarit Ousin waaw borom bus naax production moom lañ si jot a sponsorisé moom tam jàmbaar bu baax a baax si côté boobu wax dëgg yàlla rëccu wuñ daal lu taxoon ñu dugg si moom waaw ayca am na solo nga jóge si loolu ñu gis nga tegoon sa première journée génn ci daal di teg deuxième journée tey boo ñu doon wax bilan bi nga xamante ne am nga ko ci bis bi waaw bilan bi nga xam njëkkoon nañoo organiser suma jumul le 25 janvier ak Jeunesse Production arène nationale am nañ satisfaction totale nag boo ko déggee nekkul boo xamante ni ay xaalis la quoi wala leneen xam nga Sénégal moom boo ne satisfaction rek jàpp nañ lépp xaalis la waaw am nit di rek moo ëpp am xaalis ba pare jàngat boo xamante ni arène nationale am na yoo xamante ni yëpp damaa umpoon lu bëri damaa umpoon soxna Jaara parce que boo doon ñëw xam nga faire organisation yeeg maanaam wàllam stade bi doo comprendre xam nga xamoon affaire yi nu muy demee mais suñ première journée si lañ jàngat boo xamante ni tey dañ see sant yàlla bu baax a baax gisoo deuxième journée bu ñu ñëwaatee fee bu ñu fa defoon 100 bii bu ñu ñëwee 50 rek lañ def kon xam ne loolu satisfaction la waaye nag du si nuyu Omar Sali bu baax a baax yoo wax ne waaw moom lépp moom la quoi moom ak Belande ak ñoom Kaana Boy ak staff bi yëpp ay ñoom waaw ñëpp daal ku lim jum wax dëgg yàlla waaw am nañ ci liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo wax dëgg yàlla sant nañ leen gërëm nañ leen jaajëfal leen ak équipe bi yëpp Jeunesse Production waaw mam Xalil ak xës daal ñoom ñëpp jàpp nañ ci bu baax a baax a baax waaw ay ci am na solo dañ leen di nuyu bu baax a baax comme ni nga ko defee Kaana Boy Blende ñoom ñëpp suñu waay leen max Oma Saliou borom OSTV ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax waaye jibi tey taxawaayu Jeunesse Production lan moo tax tey nga taxawal Jeunesse Production lan moo tax mënoo woon ñam ci ñëw di seetaan lan moo la poussé à ce que nga taxawal Jeunesse Production ne damay taxawal tëgg ay làmb waaw soxna Diarra loolu moom dañuy sawar baax a baax pour tontu si question boobu noonu soo gisee doomu aadama moom ndaw nga nekk ndaw di liggéey waroo bàyyi dara lépp loo xamante ne daal boo ko defee suñu borom defal la si teranga te doo si def am njuñ njaaj war nga see mën a dugg quoi xam nga lu ma la wax te loolu noonu lépp xalaatu Omar Sall la ñoo toog benn jour waxtaan xam nga ñu ne pourquoi pas ñun waruñoo mën a li ñuy accompagner nit ñi ñuy tëgg suñu borom di def ñu leen xam nga ñu si am réussir lan moo tax ñun tam waruñoo mën a am takk suñu fit def loolu ñu toog waxtaan si réunion si waaw xam nga toog programme defal affaire yi affiche yi ñu toog ñun ñëpp communiquer ko si waaw communiquer bu jaar yoon mu doon loo xamante ne lu ñu war a génnal te xam naa ne bu ñu si duggee ak yéene dañ si am ndam parce que suñuy xol dafa ànd quoi xam nga doonu ñoo xam ne dañuy ànd di jaayante tàggoo jawante waaw man lépp loo xamante ne mbëri sax dama naan képp ku may woo loo xamante ne bëggoo Omar Sall yegg ko bu ma ko wax parce que loo ma wax dama ko koy wax parce que ñoo ànd bokk liggéey bi quoi foofu lañ jaar xam nga ñëw yàlla def ñu tëggal suñu premier combat ñu tëgg Aldo fii Grand Yoff lañ ko jëlee ak Sa Thiès bu nekk Guédiawaye le 25 janvier bi tëgg suñu borom defal ñu si jàmm xam nga ñu ñëwaat deuxième journée bi comprendre nga tëggaat tam yàlla defal naa ñu si tam caatu Fuuta lañ jëlaat tam chaque jour duñu bëgg a génn suñu gox jëlaat caatu Fuuta bi Grand Yoff bi tëgg ko waaw ak fils de Ama bu Pikine comprendre nga parce que lamb ji dafa yaatu quoi xam nga nekkul ne yow ñiy tëgg yu yor licence arène rek ñoo war a bëre am ay xale yoo xam ne dañoo war a génn ëllëg nit ñi xam leen xam nga lu ma la wax ñoom da nga leen war a génne bu ëllëgee mu doon produit boo xam te ne yow mën ngaa taxaw ne ñii ñoom maa leen génne ku si mel ni aada rëbës journée bi passé ñoo ko tëgg Fallou Ndiaye tëgg na ko boole na ko c'est le 19 bi te loolu noonu suñu fierté la xam nga ak yeneen waaw di wax daal incha allahu rabbi Jeunesse Production doon na ñoo xamante ni dugg si nañ te incha allahu rabbi ñun ak gars yi ba combat royal ci kàttanu yàlla am nañ ngëm-ngëm bi am nañ sañ-sañ bi te incha allahu rabbi danañ ko def te di si nuyuwaale tam suñu tataakat la naa gunge nañ ci baax a baax waaw ayca am na solo ndax jibi taxawaloon bëri yomb na ku wax laam ba xam ne dafa metti tey mën nga teg affiche ne diw ak diw ñooy bëri mais ndax décroché yenn mbëri surtout mbëri ndaw yi nga xamante ne peut-être seeni mbir demeegul noonu dëgg la ndax yomboon na waaw yomb na mooy côté boobu Omar Sall moom moo ci focus ak mbëri quoi moom wax dëgg yàlla jàmbaara si côté boobu waaw nee naa comme li ma koy waxee du ma ko taayee di ko wax nee naa mbëri kooku dañ koy war di jox àllarba chaque jour waaw mbëri ndaw yi moo leen di jox combat di leen defal ay interview di leen génne gars yi xam leen comprendre kooku mbëri dañ kaa war a joxoon wàccu waayam moom wàllam combat yeeg xale yi moom mooy gérer loolu mooy dem waxtaan ak mbëri xam nga bu jotee avance jotee mooy dem joxe avance instant ba nii may wax ak yow ni rek mu ngi CNG ñu ngi waajal incha allahu rabbi le 8 mai incha allahu rabbi grand combat waaw ndax duñ génnaat Grand Yoff instant yi may wax ak yow ni Omar Sall mu ngi CNG
te le 8 mai dañuy ñëwaat incha allahu rabbi ci arène nationale waaw. kon buñ la déggee. Jeunesse Production dafay taxawal beneen 3e journée ci saison wam bi. pare nañ instant yi déggoo man la mu ngi CNG foofu noonu. pour taxawal ñaari mbëri ñu ngi dajee foofu. mënuguma wax nag quoi parce que instant yi nii. dara sotteegul mais incha allahu rabbi xam naa ne instant yi mu ngi CNG nii ak ñaari mbëri buñ juboo rek incha allahu rabbi si kàttanu suñu borom. le 8 mai dañuy bëri waaw. ayca buñ la déggee. tamit gis nañ communication bi nga xamante ne def nga ko ci journée bi. mën nañ ne journée ay mbër yu ndaw la woon comme ni nga ko waxee ay mbëru espoir lañu woon. mais communication bi nga xamante ne daf cee war gis nañ ne def nga ko parce que gis nañ ne jaar nga ci chaîne yu bëree bëri. pour promouvoir li nga xamante ne moom mooy journée yooyu. waaw parce que loolu la ñu war doomu aadama moom boo yore sa liggéey bala see kenn di la si jàppale yaa si war a njëkk a jàppale sa bopp. waaw balaa ngay woo kenn naan kay jàppale ma yow dañ laa war a gis nga nekk si waar bi xam nga lu ma la wax kooku doog a sawar pour ñëw jàppale la waaw maanaam doomu aadama moom da ngay sabab lu quoi waaw doo toog rek di wax naan kay jàppale ma yow yaay def lu tax nit ñi di la jàppale te ñun loolu ñu ngi si quoi ñun suñu yoon daal di dem incha allahu rabbi ku ñu fekk ñu xam ne loolu la ku waaw ku ñu en tout cas daal xaaruñ kenn si leen quoi waaw wax dëgg yàlla ñun ñu ngi si ñu war a nekk waaw ñun suñu yoon di bay xam nga suñu waar di ci nuyuwaat nag bu baax a baax jaara tata Catalina xam nga lan moo tax loolu noonu ma si insisté waaw parce que li ñu wax naan feccum liir bu neexee nday jaa tey si mbagg yi waaw moom suñu yaay la même bu dul dara sax suñu xarit la dañuy woo diñu conseil bu dul làmb sax xam nga kooku jar naa jaajëfal defal ñu ay teraanga bu baax a baax si suñu làmb ji jàppale ñu si bu baax a baax a baax jàppale ñu si saayir ak baatin waaw di si nuyuwaale tam Amadia moom tam jàpp na si quoi xam nga doomu aadama bu la defalee teraanga ak acte bu mu mën di doon foo warti tool da nga kaa war a sant gërëm ko waaw parce que yàlla nee na boo santul doomu aadama doo sant waaw boo santul nit jarul ngay sant yàlla quoi waaw kon mën nañ ne sponsor yi nga xamante ne ñoom ñoo dooleeloon bés bi Catalina ci la bokk waaw ak Touba Taïf Karo PDG bi di Fallou quoi xam nga ak ay mbokkam ak ay xaritam yi ñu si àndal ku si mel ni Cheikh ku si mel ni Abdoulahad Diagne ku si mel ni Mbaye xam nga ak ku si mel ni Mamor Diap ak ñoom Ndiogu ñoom Caatu Grand Yoff xam nga xale yooyu yëpp ak ñoom Saliou Gueye zone de captage ñoom tam jàpp nañ ci affaire yi bu baax a baax a baax waa zone de captage awma seen fay samay xarit lañ jàpp nañ ci liggéey bi bu baax ayca comme ni nga ko waxee Jeunesse Production mooy ñëw waaye ay jeune lay tëgg muy li nga xamante ne lépp xale moo koy def waaye nag yaakaar naa ne amateurs yi des fois dañuy namm lamb yoo xamante ne peut-être lamb yu xaw a am tuuti tur lay doon ñoo xam ne peut-être xam nañ leen mën nañ xaar tey combat boo xamante ne bu xaw a mag la ci 3e journée bi waaw parce que ñun moom wax dëgg yàlla jaara boo bëggee dégg-dëgg ñun suñ kii yàkkamte wuñ ko quoi incha allahu rabbi déwén si kàttanu suñu borom dañuy tëgg arène comprendre nga parce que làmb moom nekkul yow ñi nga xam rek li ñi nga xam nga ngay tëgg da ngay tëgg ñoo xamante ni gars yi kenn xamul leen nga fexee ne yow génn leen comprendre nga ma lay wax maanaam doomu aadama bul ñëw loo xamante ni valeur boo xamante ni génn na ba pare nga di ko génne foofu amul sens da ngay xool loo xamante ni génnagul nga ñëw génne ko comprendre nga parce que ñun su tànk yooyu si lañ nekk si kàttanu suñu borom daal incha allah 3e journée bi moom danañ xaar grand combat boobu bu neex a neex a neex incha allah bu gën a xam ne dana gën a superviser bi passé te mbër yu ñu xam la ñu doon soo déggee ma wax la loolu nag naan la mbër yoo xamante ni xamaguñ leen xam nga doomu aadama moom lépp looy dekk rek da nga ciy def ndànk-ndànk comprendre nga dara jërtu yàkkamti quoi si kàttanu suñu borom incha allah danañ indil amateur yi loo xamante ni lu neex lay doon te dañ si am satisfaction bu baax a baax a baax te danañ kontaan incha allah rabbi waaw diggante Djiby Bamba ak reporter yi waaw diggante Djiby Bamba ak mbër yi diggante Djiby Bamba ak promoteur yi mu mel ne Djiby dafa ñëw ci làmb macha allah ñëpp nekk ay waayam à chaque fois dañuy gis reporter dañuy ne maa ngi gërëm Djiby Bamba ñu bëri nañ ci saa su nekk relation bi nga xamante ne sekk nga ko ak ñi nga xamante ne ñoom nga sekkal milieu làmb waaw loolu lu jàmm ak salaam rek ma doomu aadama moom boo yéene ñëpp jàmm xam nga doo dugg si loo xamante ni itam sa yoon nekkul reporter yeeg mbër yeeg promoteur yeeg ñëpp wax dëgg yàlla kenn ku nekk jox naa la sa wàccuwaay boo mën di am bi la yàlla jox fu ma la fekk naa respecté nuyu la nuyu bu war si yow xam nga amaana du dara loo xamante ni seq nañ ko ñoom ñoo baax rek xam nga doomu aadama moom ni nga mel rek ne la doomu aadama yi di la xoolee quoi comprendre nga waaw buñ gisee tey yow nga weex dañu ñëw ànd ak yow nga weex wax dëgg yàlla ñoom awuma see kenn xaar ma yàlla ñoom ñëpp ñii samay mag lañ ñii samay rakk lañ ñii samay nijaay lañ ñii samay papa lañ waaw ñoom ñëpp waaw wax dëgg yàlla ba si mbër itam noonu la demee am naa si ay xarit nag ñoo xamante ni wax dëgg yàlla samay xarit lañ ku si mel ni Koña 2 maanaam moom yàgg nañ bu baax a baax a baax ku si mel ni ñoom Ama bu Yara xam nga waaw ak ñoom Boy Diop ñooñ samay xarit lañ ñooñ du làmb ak mbëru Grand Yoff fi du ma si lim mbëru Grand Yoff fi moom ñëpp samay xarit lañ wax dëgg yàlla ku ñu mën di bëreel si kaw suuf ñoom laay faral mbëru Grand Yoff parce que tam bu dara du dara wax dëgg yàlla fi laa yeewoo quoi waaw sa digganteeg Omar Saliou yaa ngi ki doon wax léegi waaw kooku moom maa ngi moom sax day fu ma toog di waxaat waaw ñëpp xam nañ sama diggante moom wax dëgg yàlla waaw benn bis la quoi
maay moom mooy man wax dëgg yàlla du ma tàyyee di sant bu baax a baax Omar Saliou sama xarit la parce que tam damay jàppale si lu bëree bëri wax dëgg yàlla xam nga koor gi dafa metti jaara ma tëdd sama néeg di nelaw 13 heures laay yeewu moom yeewu na 10 heures depuis 10 heures ba léegi nekk arène nationale xam nga ne si combat yi di taxawal xam nga lijjanti loolu xam nga tam ku la koy defaral ngeen bokk gaa ñoo bokk liggéey bi sax mais tam dafa doon lu rëy quoi waaw daa doon loo xamante ni tam luñ kontaan la quoi luñ saluer la bu baax a baax moom sama waay la waaw yàlla xam na ba ñu xamante man ak moom ay 11 ans la ñu am 12 ans zone de captage fii nii dañ daan dem Demba Diop xam nga dem bu ñu daan dugg boobaa temps yooyu kii lañ daan duggee dañuy fekk ba grand combat rek des mbalit lañ daan duggee kon nga xam ne loolu yàgg na depuis Demba Diop ba léegi maa ngi moom yàgg na quoi du léegi yàlla xam na loolu ay li ma lay wax nii ay 2010 2011 la zone de captage waaw kooku xam nga kooku sama nit la waaw du tey moo tax waaw pour moo xam ne waa làmb maa ngi moom du tey yàgg nañ depuis temps xale la waaw Aïcha balaa ñuy jeexal Djiby gis nañ ne làmb ku ko tëgg di nga ci am lu la neex wala lu la metti ne mën nañ ne tey boo ñu doon wax li nga xamante ne tey dund nga ko ci li nga xamante ne moom nga jot a réaliser gum ci làmb lan nga ci dund loo xam ne metti na la tey loo xam ne découragé na la waaw xam nga làmb moom wax dëgg yàlla jaara dafa bëri ay loo xamante ni ay fakastal la waaye tam loolu lépp comme doomu aadama bi ni ngay dundee sa live rek mënoo di chaque jour ngay am lu neex quoi ngay am lu neex am lu naqari comprendre nga waaye nag sant nañ si yàlla quoi wax dëgg yàlla amaguñ si loo xamante ni lu ñu metti metti boo xamante ni dañuy toog di ko naqarlu xam nga parce que tam àdduna moom booy dee dugg si dara nga si chaque jour nga si séntu bànneex bu njëkk bu ëpp quoi yow loo neexee loolu mën nga bàyyi waaw loolu amul fenn dama bëgg a réussir si dara lu neex rek laa bëgg am loolu amul fenn force ngay jànkoonteeg lu tar loo xamante ni maanaam mooy tax bu ëllëgee affaire yi neex waaw wax dëgg yàlla ñu ngi si sant nañ si bu baax quoi affaire góor la affaire jàmbaar la waaw làmb moom képp ku wax làmb xam ne làmb moom nekkul lu yomb làmb bëri na ay bruit xam nga lu ma la wax bëri na ay wax yu sew mais loolu yow yaay muñ rek xam ne yaa bëgg comprendre nga te boo bëggee rek mu wax dëgg yàlla da ngay jaayante quoi mu ngi mel ne soxna sooy bëgg labar rek da nga gis si moom ay jikko yoo xamante ni xam nga du la neex mais da ngay jaayante xam nga ñu lay cokkaas fii gauche à droite xam nga mais da ngay mooy loolu waaw waaw noonu la demee balaa ñuy jeexal nag gis nga événement bi nga xamante ne itam am na ci làmb muy Modou Lo Siteu mu nekk affiche boo xamante ne ñu bëri xaaruñu ko woon ndax ñi ngi doon wax Modou Lo Tapha Tine Siteu Ama yeneen combat ñu jékki-jékki gis jàmbaar daal di taxawal li nga xamante ne moom mooy Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu naka nga ko jàngatee waaw non non loolu ku ne man xaaroo man moom wax dëgg yàlla yàgg naa nga xaar barki Seydina Mouhamed billaay wallaay taalaay lu tax bettu ma quoi d'accord waaw parce que ñaari jàmbaar lañ làmb boo bëggee dégg-dëgg jaara guddi ñu toll nii ñu wax ci cadre làmb rek xam nga dañuy wax ne des fois ñu bëri da nga leen wax ñu ne Siteu Modou Lo du làmb Siteu Modou Lo ci arène nationale bi nga tëj ko bu la neexee yow gisee ferme nga koy def barke alxuraan kat bu la neexee jour làmb ji sax bul jaay ticket te day fees par force bee 10 000 boo ko jaayee day fees di si nuyu nag Mansour bu baax a baax suñ frère la xam nga kontaan nañ baax a baax si affiche bi nga xamante ni moom la tëgg waaw Siteu Modou Lo incha allahu rabbi danañ bëre danañ xeex te gars yi damay dégg ñu naan ay làmb combine lu làmb combine xam nga lan moo tax Modou Lo koo xam-xam nga ko si fulla ak fayda ak jom du triser moom Modou Lo du triser si làmb waaw nekkul ay combat yu métti lay ñëw xam nga triser wu si combine si ñëw ba si combat bi nga xamante ni Siteu nga xamante ne ku ne bur wi Siteu nga si jàppale mooy bur wi kooku mooy làmb Siteu làmb mooy làmb barke alxuraani karim waaw combat bu neex a neex moo nekk noonu soo gisee ñu ne ay Tapha Tine Modou Lo parce que promoteur bi tam kenn ku nekk jaara moom mooy xool li nga xamante ne mooy suwaa ak li nga xamante ne bu ko defee moom la si amee gagne-pain am moo di ko def Siteu Modou Lo doo ne da nga koy tëgg mukk di si xalaat perte combat business la jeex na tàkk parce que tam dañoo tollatuñ foo xamante ni tam Samba kii jaara tollatuñ foo xam da ngay tëgg làmb yoo xamante ni da nga koy tëgg nii rek pour lu neex nit ñi mais tam da ngay sóoraale sa bopp comme ni ko suñ papa Maxime Bargane di waxee am na loo xamante ni boo ko defee loolu taal sa bopp la lor sa njaboot la wax dëgg yàlla combat Tapha Tine Modou Lo làmb ju neex la Balla Gaye Siteu làmb ju neex la mais Siteu Modou Lo loolu làmb du ko gën a rëy jaara waaw doo ko gis ba làmb sosoo ba léegi Siteu Modou Lo rek ñoom ñaar si digg géew bi non loolu làmb njëriñ dem bu combat bi amee bu amee mooy lan combat buñ tëgg max waa ñooñu di ay kilifa nga naan bu amee Père Maxime Bargane du la wax luy lañ mais ñi rumba naan ne ñoom ñaar ay mbokk lañ xam nga sëy dafa dox ci diggante ñaari famille yi lamb jooju tey mën na am lu mu yàq ci seen diggante ñoom ñaar waaw xam nga tam Sénégal dañoo xamul sport quoi même ñaari nit ñu bokk ndey ak baay mën nañoo def seen sport bu jeexee buñ paree kenn ku ne dem sport la ñu wax loolu dafa war a boole waaye mënul tàqale ñoom bu ñu demee ba ay affaire lamb ji moo leen war a boole ñoom ñu xam ne defatuñ sport parce que lamb sport la waru ko mën a génne sa sport kenn ku nekk da ngay ñëw pour liggéey yóbbu sa njaboot loolu la rek mais nekkul loo xamante ni dañ naan ay mbokk lañ non non man gëwuma loolu quoi waaw dañuy liggéey wax dëgg yàlla
te ay xale lan te bu ñu bëree dana neex bu ñu xeexee dana neex Siteu mu tuus rek yëngal waa jàmm gën jug Modou Lo tuus waa Caaroy waa kii jug Parcelles non loolu leneen la barke sëñ Fallou lamb ju neex a ngi noonu 50-50 la nag Modou Lo du favori de lu tax waaw parce que Siteu xale la te combat moo Lac de Guiers gis ngeen bu baax a baax yaa ngi fa woon Samba nga fa woon keneen ak keneen nga fa woon dafa ñëw tenir Lac de Guiers si bëre si xeex Lac de Guiers dóor na ko ay coup mu dem ardu ñëwaat ne ko tey sama bakkan laa la jaay waaye tey du ma tëdd si stade bi Modou Lo gis nga ko dernier ñaari combat mi yi passé dañ ne ay xale lañ bëreel Ama Baldé képp koo xamante ni da nga ne Ama Baldé si fit ak njom ak garmeek jàmbaar boo tuddee Ama Baldé doo tuddaat keneen parce que jom jeeg fulla ji da kaa dond si baayam waaye bëre bi daa nekk si moom deret la lu mu dond la waaw magam Zil Baldé bërekat la Paate Baldé bërekat la moom mu ñëw gën a confirmer nga ñëw gis nga Modou Lo nu mu ko ñëwee da kaa ñëw xeex ak moom avec la manière nag waxuma la ay xeexu kasaw yi daa ñëw xeex ak moom avec la manière ñëw xeex ko jàpp ko bëreek moom yàlla may ko ndam mu ñëwaat ak Boy Niang suñu borom defal ko ndam waaw nga xam ne moom champion bu mag la waaw ñaari ndaanaan lay daje daal tey jii lamb jooju mënul am benn enjeu ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa jàmm gën ku wax jàmm gën xam ne comme ni nga ko waxee dañoo ñeme supporter ñeme mobilisation waaye waa Parcelles tamit duñ ci wéet benn yoon gis nga niñ doon waxee combat Ama Modou Lo ñu bëri yaakaaroon nañ ne lu mbetti dina am ci combat boobu mais bu ñu waxee Siteu ne Modou Lo yaakaar naa ne danger bi fii la ëppee non danger amu fa parce que wax dëgg yàlla am jaara am na loo xamante ni doomu aadama moom ni nga ko bëgg a melal noonu lay mel mais ku xam waa jàmm gën xam ne wax dëgg yàlla duñu yàq làmb waaw danañ ñëw accompagner seen mbër xam nga gunge ko si fulla ak fayda mu ñëw suñu borom defal ko ndam wala mu xañ ko waaye waa jàmm gën ku leen xam ne duñu yàq làmb waa Parcelles tam noonu dañuy ñëw fulla ak fayda ñoom gunge seen mbër xam nga suñu borom defal ko jàmm mu bëre si jàmm mu jeex bu jeexee jeex na parce que doomu aadama moom chaque jour noo ko bëgg mu mel rek noonu lay mel waaw noo bëgg mu mel noonu lay mel waaw balaa ñuy jeexal jibi ñu bàyyi la nga tàggoo vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci seek ak yow waxtaan loo xam ne rek tey jii bëggoon nga koo yokk ci waxtaan bi nga dolli ko waaw di nuyu sama maam sama xarit mooy Ndeye Gueye Dior moom wax dëgg yàlla am képp koo xam si koñ bi xam ne waa koñ bi yëpp chaque jour nit indi fa sant ak ngërëm ci teraanga yi mu defal ci waa koñ bi waaye loolu nag da kaa doon si yaayam si waay juróom bu jigéen ku aj joor say képp koo xam ne jàppale doomu aadama yi si la doon dox ba wujju suñu borom waaw grand fi ñëpp xam nañ ko wax dëgg yàlla loolu nag moom da kaa doon si moom di ko ñaanal baax suñu borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram di ko ñaanal si koor gi xam nga maa ngi koy ñaanal baax a baax parce que moom sama xarit la sama lépp la maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm si barke sëñ Babacar mi nga xam ne moom la yaakaar moom la doyloo di nuyu itam sama nijaay mi nga xamante ne mooy sama nijaay Samba moom mooy kilifa kër gi mooy magu kër gi sama nijaay Ablaye nijaay Góora xam nga ak sama tante yi ne si kër gi ñoom Coro ñoom Fa ak ñoom Abi ak ñoom Jëmmu Njaay ñoom Fandoy ak ñoom Adja kër gi daal ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax ak maa xari maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax sama tante la kër gi daal képp ku fi yeewoo maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm parce que xam nga rek lu tax loolu mooy dañoo ñëw si kër gi doon ay xale bàyyi suñu yaay fa leen ne la Touba ñëw doon tan fii suñu kër maam la waaye bu ñu ñëwee tam dañoo téye ñi nga xamante ne noonu la wayjur di téye doomam xam nga depuis xale lañ fi nekk xiifuñ maruñ raflewuñ xam nga lépp lu war si ñun ñu ngi ko doon def bañ màgg ba toll nii sant ngërëm war na si ñoom waaw di nuyu itam sama yaay bu baax a baax a baax di ko wax ne la yow yal na la yàlla bàyyi suñ kanam bu baax a baax xam nga man mënu maa wax si moom quoi xam nga di nuyu itam sama papa bu baax samay rak xam nga samay xarit samay am di jàmm di nuyu itam waa café gi Baye Fall yi nekk fii ñooñu ay mbokk Samba lañ ay Baye Fall lañ xam nga leen nuyu bu baax a baax ñu ngi waajal ndogo yi ñu ngi si ndogo yi xam nga instant yi temps bi xat rek mais kon dañ cee waroon jaar fa benn 5 minutes xam nga sànni fi ay kàddu xam nga daa doon loo xam ne lu rafet la parce que ñoom ay Baye Fall lañ chaque jour dañuy ñëw taxaw si kaw télé bi seen propre moyen nag nekkul loo xam dañuy kar nañu si kaw kii dañuy génn seen xaalis wax dëgg yàlla am di si defar ay xewlu doomu aadama yi nga xam ne dañ ndog leen fekk si yoon bi ñu leen koy jox te loolu dafa doon acte boo xamante ni acte bu rafet la xam nga di wax nag beneen message boo xamante ni si promo boo xamante ni bu ngeen ma xamee ma jàllale ko si Touba Taïf Karo waaw ma dem waaw Fallou dane comme moom mooy jiite affaire yi nee na képp koo xamante ni jënd nga à partir de 100 mètres jëm kaw loo jënd si karo dañ lay may ay sanitaire boo ko déggee mooy ay siège anglaise ak ay lavabo promotion la si ramadan bi waaw si ramadan bi loolu la waxoon pour ma jàllale ko xam nga numéro téléphone bi nee na 77 la 745 76 88 waaw
ayca mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xamante ne kon yéen a doon teewlu di jox rendez-vous ñëpp très prochainement ci beneen gox ak keneen koo xam ne dañuy sekk ak moom waxtaan d'ici là rek da ngeen di wéy di topp Médina TV ci ay programme am partager abonné like lépp loo xamante ne seen gis-gis la ngeen sànni ko si commentaire yi su ko defee ñu weccoonte xalaat jërë ngeen jëf.